accueillir chez vous ñu am mbégte beneen yoon di ànd ak yéen ci seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp di C2M TV tey jii nag ñu am mbégte di leen di présenter seen premier numéro seen émission Carrefour Mandeng di célébrer yoon bi ñu fas yéene waxtaane ci pàcc yi nga xamante ni nii moom moo fasantikoo ci canu yi nga xamante ni moom moo tee doxalinu aada Mandeng seen chaîne la yéen a ko taamul seen bopp mu leen di fekk si seen i biir kër di leen di présenter ana lan mooy la culture Mandeng ak li nga xamante ni moom moo ko composé tey jii nag ci premier numéro bi ñu am mbégte di ci dalal docteur Alioune Mamadou Alioune wala docteur El Hadji Alioune Camara nekk membre de la commission scientifique bu collectivité Mandeng ñu fas yéene waxtaane tey ci pàcc bi nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu koom ak li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu société maanaam lu jëm ci wàllu situation socio-économique bi nga xamante ni rek moom mooy nekk canu ci doxalinu collectivité Mandeng bi ak lépp lu nga xamante ni moom la ci aju moom la ñu fas yéene waxtaane tey bala ñu def dara dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo monsieur Camara ñu daal di ñëw ci waxtaan bi ñu ngi lay nuyu di la dalal. DJ maa ngi lay nuyu di les remercier ci invitation bi di les féliciter également parce que on a eu à suivre yeneen émission yi am yu mel ni secrétaire général ba muy jàllee sentir ci yow professionnalisme ensuite lii ñun ñëpp nga ko defar donc ñu la ciy remercier peut-être avant ñuy dugg ci waxtaan bi nga may ma tuuti rek mu nuyoo nuyu waa collectivité Mandeng bi yëpp commencer par le président sunu papa Boubacar Diamba di ñaan yàlla sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te am wér boole ci Ibrahima Sadio sunu papa Ibrahima Sadio ci jigéen ñi je pense que bu mu nuyee Mbouré Keita sunu Adja Mbouré Keita sunu yaay je pense que nuyu nañ ñëpp. du nuyu également secrétaire général et pour terminer du nuyu également sunu papa Keba Sagna moom mi nga xam ne mooy responsable quartier sage yi ci collectivité Mandeng. merci beaucoup merci beaucoup ñu ngi am na solo matale na tey jii nag ñu am mbégte ci diiru benn waxtu waxtaanee li nga xamante ni nii mel na ni que am na ñu ko xam waaye ñi ko umpale bari na ñu ci baree bari bu ñuy gisee rek ñuy wax aada Mandeng waaye tam bu ñuy wax septembre Mandeng aspect folklore bi wala aspect culturel bi moom la ñuy gën di gis waaye ci wàllu koom. am na rôle bu am solo bu nga xamante ni mi ngi koy joué ci diwaanu Mbour ci communauté bi mais aussi ci diwaanu Sénégal économiquement ñu bëggoon ñu ñëwaat ci li nga xamante ni nii moo ump ñëpp te doon jitee mbir mi muy lu jëm ci wàllu koom est-ce que am ngeen ay nattukaay ak ay jumtukaay yu ngeen am ay baromètres yu leen di mën a permettre ngeen mën a xam ni au-delà de l'aspect culturel am na beneen dayoo bu nga xamante ni nii aada bi am na ko. merci Didier pour question bi juste rappeler ni collectivité Mandeng. dafa am lu ñu naan ay commission ci commission yooyu dafa am benn boo xam ne bu ñuy naan commission scientifique ki nga xam ne moo ko jiitee muy Sidi Mandiang moo bokk ci ànd ak ñoom bëri nañu yaa colonel Youssou Cissé yaa sama grand Mbagnick yaa Seyni Camara Baba Danfa yaa Demba Koité Auguste ak sama xarit Gawsu rôle commission scientifique boobu mooy di réfléchir di xalaat fan la collectivité jëm loolu mooy sunu rôle du xool en termes de perspectives en termes d'enjeux ndax fii ñu nekk ni àdduna dafa changé te àdduna nu muy doxee ak temps mu njëkk bu nu mu doon doxee bokkatul donc ce qui veut dire que derrière li nga xam ne moom la ñu xam moo visible moom la ñëpp a xam muy aada bi y a des enjeux mooy enjeux économiques dinañ ci ñëwaat ci le secrétaire général ba mu ñëwee muy Aïdara proposer la commission scientifique pour ñu réfléchir pour def étude d'impact boobu ndax lu ñu seetlu c'est simple ñu ñëpp seetlu nañ ko seetlu nañu bu aada bi commencé chaque mois de septembre ci 4 mois yëpp dëkk bi day fees dell gis na ni sunu kër yi day fees dell gis na ni commerce bi day mel ni dafa am affluence bu gën a am par rapport ak yeneen weer yi nga xam ne c'est ça transport yi également tourisme bi sur cette base mu ne war nañu xool kat évaluer lii sur le plan socio-économique maa ngi la ko doon wax ko rek boo seetloo wàllu àdduna lépp ci seetlu la commencé même boo jëlee lii nga xam ne ay loi physique ak ay économique ak yooyu yëpp ci seetlu la commencé boo seetloo wàllu physique lu ñu naan la loi universelle de la gravitation moo indi Newton dafa toog gis benn pomme wadd mu ne pourquoi pomme bu wadd pourquoi yéegul même ci wàllu économie bii nga xam ne moom lay yëngu kii nga xam ne un grand penseur moom la ñuy wax Keynes théorie bu gën a mag ci wàllu économie bokkut ñu ci ñu ko génne ci seetlu la ko kii. lépp ci constat lay doon.
donc sur la base du constat boobu si ne dañuy def étude d'impact bi on voulait faire étude boobu en 2000 c'était en 2020 2021 mais il se trouve que Covid bi ñëw président secrétaire général ne ma est-ce que duñ ko def mën na ko non il faut attendre parce que booy def ay étude impact il faut que nga am lu ñu naan benn année de référence année base ndax boo ko defee ci wàllu Covid bi lépp loo résultats yi ngeen nar a am yëpp résultats yi nga am yëpp ce sera différent ak période boo xam ne dafa ko ci Covid je m'explique ndax ci comportement Covid ñun ñi seen comportement ak hors Covid bokkul alors que ñun dañoo bëgg lii nga xam ne moom la ñuy génne comme résultat ce sera un résultat scientifique moo xam loo xam ne que ce soit en période T plus 1 T plus 2 T plus 3 ce sera toujours vrai alors que bu fekkee da nga ko def ci benn période boo xam ne lu mel ni Covid nga xam ne comportement yi dafa changé il se peut que ni loolu nga tourné noonu c'est valable que ci période boobu moo tax ñu bàyyi woon ba Covid bi passé pour def ko donc finalement on l'a fait en 2022 ñu def ko en collaboration avec Université Thiès ak benn centre de recherche boo xam ne fa la bokk tamit moo ciy yëngu bu ñu naan CREPAC c'est le centre de recherche en économie et finance appliquée ñu def ko également ak Université Bambey ndax li ñu def nii du guléet en fait def nañ ko Touba c'était en 2000. impactu màggal gi. économiquement c'est ça defoon nañ ko ci màggal bi. et ñoom boo ñu ko defee gisoon nañ ni c'est à peu près 249 milliards. le màggal bi di représenter en termes de représentativité sur le PIB. màkk aussi boo jëlee lu mel ni màkk xam ne période bi la ñu ñaa ngi dem màkk boo jëlee lu mel ni màkk boo jëlee lu ñu naan le tourisme religieux. c'est la deuxième industrie tu imagines après l'industrie pétrolière. ok muy le tourisme. mais le tourisme religieux. ñun le tourisme culturel. mais ñoom le tourisme religieux nañu ko waaye. Touba boo demee tourisme religieux nañu ko waaye. mais boo jëlee Touba impact bi. j'ai dit c'est 249 milliards lu muy apporté. ndax pour lan Touba lu ko indi mooy Touba à un moment donné boo seetloo Ablaye Wade dafa jëloon jour bi def ko férié. mu am ñu doon kaas. gars yi ne jour boobu ñu toog ko bañ a liggéey. bu ñu fàtte ni Touba bi dafay am lu muy apporté économie. tu imagines ñu tëj benn jour boo xam ne ñu ne kenn du jël férié la. le jour boobu représente 249 milliards. c'était ça en fait. Màkk boo jëlee lu mel ni tourisme religieux bi c'est la deuxième industrie tu vois Màkk mu développé en termes sur le plan économique c'est la deuxième industrie derrière industrie pétrolière c'est 8 milliards de dollars la aj bi di indi waa Màkk c'est à peu près maa ngi doon xool chiffres yi c'est plus de 60 000 emplois loolu la aj bi di créé en plus il y a en plus de ces emplois sur le plan de la sécurité c'est 120 000 emplois yu mu créé donc loolu nañu toog ne ok kon comité scientifique bi. comme li nga waxoon léegi rek nekk ci àdduna lépp ci seetlu lay commencer. ginnaaw nattukaay bi di Touba. te sori ñu trop. bu ñu ñëwee Màkka ñun ñëpp ay jullit lañ wala boog ñu ëpp ci Sénégal ay jullit lañ. ñu xool tam impact bi nga xamante ni moom lay am sur le plan économique. kon mën nañu wax ne comité scientifique bi après réflexion. loolu mooy seen nattukaay. pour ñu jéem a xool exactement lan la aada bi di peser. sur le plan économique mais wala boog sur le plan socio-économique. non c'est pour montrer que ni. li ñu bëgg a def ci aada bi c'est pas une première. Màkka def nañu étude d'impact pour xool tourisme religieux boobu ban impact la am seen économie. ñu gis ne ni ça apporte 8 milliards de dollars. ci période boobu c'est 60 000 emplois. ci période boobu sur le plan sécuritaire c'est 120 000 emplois. Touba fait la même chose Touba gis ni ci jour màggal bi lu muy apporter c'est-à-dire que bon doo jël jour màggal bi. il y a 3 jours avant màggal et peut-être 3 jours après màggal bi. donc c'est 249 000 milliards. 249 000 milliards. du lu ndaw. effectivement boo seetloo boo jëlee loi de finances tey jii loi de finances initiale c'est-à-dire que budget Sénégal pour 2024. di nga ci gis ay ministères yoo xam ne amuñu budget boobu. effectivement. donc sur ci base boobu nañu ne ñun kat kaa leen def étude d'impact bi. pour xool lan mooy impactu aada bi ci wàllu. koom ci wàllu koom. ak ci wàllu même social. juste peut-être résumer chiffres yi. léegi nañ ñëwaat bala ñu ñëw ci chiffres yi. ci xam nga tey ñi seetaan ndax àdduna bi comme xarale yi ni mu demee. un peu partout ñu ngi ñuy seetaan C2M TV di nuyuwaale aussi au passage vraiment les Sénégalais de la diaspora ñi nga xamante ni aussi ñi ngi gëm culture bi di topp chaîne bi aussi di leen wax ni que am na solo pour que ñu gën a mën a comprendre exactement li nga xamante ni ci la ñu nekk nii léegi bu ñu ñëwaatee ci maanaam au-delà de chiffres yi ni mu demee nii. pour que ñu mën leen koo wax ñu mën a doon nattukaay bu wóor ci ñoom est-ce que mën nañu ñëwaat ci façon bi ngeen ko defee
façon bu ngeen ko defee ba nga xamante ni tey képp ku koy déglu dina mën a xam ne lii de lu wóor la chiffre bu ñu fi jógee pour wax ne que septembre Mandeng dina ko génne. wala impact bi nga xam moom la am sur le plan socio-économique. am na dina mën a xam ne que nii ak nii lañ ko defee te loolu ci lu wóor la. comme ni ñu ko war a mën a gëmee. ci Touba. gëmee ko ci Màkka. mais ñu gëm ni que ci diwaanu Mbuur am na fi lu fi am ñu koy wax septembre Mandeng. te bu ñu ko defee ba pare. fii lañ ko jaaree nii ak nii lañ ko defee muy étude. pour war cee mën a sukkandiku pour mën a wan ne kon poids bii la nga. septembre Mandeng am. ci étude yi. non c'est-à-dire que loolu c'est pour démontrer caractère scientifique gu étude bi parce que c'est important. mooy li nga xam ne caractère scientifique ndax boo nee caractère scientifique ça veut dire que lu ñu def c'était rigoureux. que keneen ku jóge woon àdduna bu ñu woon sax bu ñu ko wanee suñu méthodologie day d'accord. c'est tout. nu ñu ko defee c'est ça dañoo ndax lu ñu bëgg. lu ñu bëgg mooy xam lan mooy impactu aada bi sur le plan économique. ci Mbour boo bëggee am impact noo ko ni ñu ko xoolee déjà gis nañ ni pour ne pas faire de publicité am na yenn enseignes yoo xam ne dañ fi nekk jour bi par le samedi ci guddi dañuy tëj. gis nañ ni pour dire que ni commerce bi mu ngi koy yëg transport bi mu ngi koy yëg hôtellerie yi ñu ngi koy yëg station essence yi ñu ngi koy yëg loolu ñuy yëg ñoom loolu ñuy jot ndax l'idée c'est quoi xam nga entreprise boo jëlee année bi dafa am janvier février mars ba septembre. day am seen chiffre d'affaires au mois de janvier chiffre d'affaires au mois de février mars avril. boo jëloon seen chiffre d'affaires mensuel on est sûr que bu ñu ko defoon ci graphique dañuy am un pic au mois de septembre. donc l'idée mooy il y avait deux choses pour méthodologie bi. est-ce que dañuy dem ci entreprise yi ne leen dañoo bëgg a xam mois de septembre lan ngeen di gagner ndax loolu. secret professionnel la approche la. on peut aller ci hôtel yi ne leen dañoo bëgg a xam par rapport ak. les 12 mois ñaata lay demee ci mois de septembre. dem ci transport bi noonu ci station essence yi noonu. mais tu l'as dit pour ñoom boo ko defee duñ la ko jox. ndax c'est des données confidentielles. il duñ la jox aussi wala chiffre bu exact. duñ la ko jox parce que ils vont penser au fisc. ndax bu ñu waxee loolu que dañu naan peut-être maire bi kat dina am ay informations yoo xam ne dina tax ba léegi dañuy gën a taxé. donc duñ la ko jox. donc qu'est-ce qu'on a fait on a pris deux agents les ménages. ak les invités yi mooy ñi fi ñëw. donc ñu def ñaari questionnaire. benn questionnaire boo xam ne c'est destiné aux ménages. benn boo xam ne c'est destiné aux invités. ñu def échantillonnage. ndax tey jii bu ñu bëggee Mbuur gi yëpp kër gu nekk. ñu dugg fa. di laajte di leen poser ay questions. à savoir ñaata ngeen dépensé. kan mooy borom kër gi. ban tranche d'âge la am. ban groupe socio-économique la bokk. est-ce que mois bi lan ngeen dépensé lan ngeen jënd. bu ñu ko bëggee def ci ménage Mbuur yëpp day jafe. bu ñu ko bëggee def day jafe. donc lu ñu def mooy échantillonnage. ñu jël 241 ménages. 241 ménages nañ dem seet. yu nekk fii ci diwaanu Mbour yu nekk ci département bu Mbour. astafurlah ci commune bu Mbour. commune bi waay. 278. ñu posé ay questions defal 278 fiches. Là, tu me donnes l'occasion aussi de remercier quelques personnes, particulièrement jeunes yi nga xam ne ñoo ko doon def. ndax ñëpp xam ne ni enquêteur c'est pas quelque chose qui est facile. boo demoon tey lu mel ni ANSD moo nga xam ne mooy agence nationale de la statistique et de la démographie buy def recensement national. lu muy fay ëpp na ay 200 000 ay 300 000 lay fay enquêteurs yi. ñun chaque mu am ay gosses yoo xam ne que ce soit góor jigéen ñu volontaire. chaque week-end. ñu dugg ci kër yi. di poser ay questions. et puis en mois de septembre lañ ko def. mois de septembre ci moment bi. ci moment bi. ok samedi ak dimanche. ñu dugg ci kër yi di poser question. remercier leen déjà féliciter leen pour travail bu ñu def. ndax tu imagines 641 ménages c'est pas évident. c'est pas évident. 278 kii c'est pas sur 29 quartiers de Mbour. on l'a fait sur 29 quartiers de Mbour. di remercier aussi ñoom Kémo lu mel ne ay Kémo. ñoom tamit jàpp nañ ci bu baax ñoom Baba ak ñoom ñëpp. jàpp nañ ci donc ils nous ont beaucoup aidé. donc si nañ def questionnaire yi. bu ñu demee au lieu ndax xam nga dama ne du ma dem ci entreprise bi du ko laaj ñaata nga gagné ñaata nga jënd. mais dañuy dem finalement dañuy dem ci ménage kiy jëndi. ngeen ne ko ñaata nga jënd. bu ma ko nee lii nga dépense la nga dépense samedi mu ne lii laa dépense
ma ne ko loo jënd ma détaillé ma jënd naa dugub jënd naa lii jënd naa lii. foo ko jëndee mu ne ma jënd naa ko ci A jënd naa ko ci B jënd naa ko ci C. donc man ça me permet ci A boobu A bi nga xam ne dama fa nar a dem di classe yu defaree te xam naa ni chaque samedi ci guddi. 23 bu la ko waxul tam ki ñëw di jënd si wax na la ko. wax na ma lu mu fa jënd. loolu def nañ ko. ci ñi nga xam ne ñooy invité ñu dem aussi poser leen question. boobu ngeen di ñëw est-ce que da ngeen yéen rekk a ñëw. est-ce que boobu ngeen di ñëw da ngeen am ñoo leen àndal. est-ce que boobu ngeen di ñëw da ngeen jël seen auto personnel. wala da ngeen paas ci. wala da ngeen paas dugg ci transport en commun. loolu ñëpp ñu wax ñu ko. bu ñu waxee ne ñaata nañ wax ne dañoo dugg en transport en commun là on peut estimer. ñaata li ci transport bi jot. bu mu nee transport kii la yore voiture personnelle la yore. xam naa man lu may dépenser ci essence. donc xam naa en moins lu mu mën a jël pour xam ñaata la ñuy dépenser ci essence. ñaata la ci station yi dépenser. invité yi aussi invité yi je disais invité ma ne leen tamit aussi. boobu ngeen ñëwee fa leen dëkk. ñii naan ma kër famille laa dëkk. kii naan ma auberge laa dëkk kii naan ma hôtel laa dëkk donc xam naa ñaata ñooy dem ci hôtel loolu yëpp xam nañ ko. donc voilà le travail qui a été fait ba ñu paree. ñu jël fiche yooyu yëpp xale yi dellu ñu fiche yi. ñu utiliser benn logiciel. logiciel boobu si nañuy amee suñu résultat interprété ko loolu tey ji moo indi lu ñu am. c'est très important pour ma insister ci lu ni mel. pour permettre ñu mën a xam ni échantillon bi nga xamante ni moom la ñu jël pour def ci nattukaay bi nekk na lu wóor loo xamante ni chiffre bu ñu ci mënta génne. dinañ mën a gëm ni kat impact socio-économique bi nga xamante ni rek moom la septembre Mandeng di am. nii la demee kon si vous nous rejoignez rek sachez que vous êtes bien sur votre chaîne préférée c'est 2M TV ci seen premier numéro émission Carrefour Mandeng ñu am mbégte di ci dalal docteur El Hadji Alioune Camara mu nekk koo xamante ni dafa bokk ci commission scientifique bu collectivité Mandeng ñu fas yéene waxtaan ci pàcc bi comme ni ngeen ko déggee lu jëm ci wàllu caada ak lu jëm ci wàllu société wala bokk lu jëm ci wàllu social par rapport ak impact bi nga xamante ni moom la ñu am ginnaaw études yi chiffres yi lan la génnee. léegi xam nga boobu ñu amee ba ñu jëlee am résultats yi xale yi ba ñu demee sur les 641 200 yi quelques yi invités yi. xam nga dañoo demoon ak ay questionnaire bi nag ñu posé question par exemple lu mel ni chef de ménage ndax boobu ñu ñëwee chef de ménage bi y a 2 ba 3 choses yu ñu intéressé woon ci moom. ban âge la am. on a vu que. 82% ñu ñu demoon c'est-à-dire que ci téeméer yoo jël 82 yi. ils ont la moyenne c'est 45 ans. sur les moyenne d'âge ci 82%. waaw 45 ans la ñu am. 45 ans la ñu am. ok 82% yi. 45 ans la ñu am. yooyu ay jàngat la ñu mën a def. man lu mu ci mën a waxagum pour le moment mooy bu ñu ma nee 82% ménage. loolu ça veut dire que même boo jëlee au-delà même de la commune de Mbour c'est-à-dire que commune Mbour population bi totale en moyenne boo demee 45 ans yooyu moo fa. 45 ans yooyu boo leen jëlee dans 15 ans ils auront 60 ans. donc ils seront à la retraite dans 15 ans. donc loolu il faut que ñu commencer ci réfléchir lu mel ni mairie bi. pour anticiper. et ça permet aussi man en tant que parent bu ma fi nekkoon kat damay naan boo jëlee lu mel ni département commune Mbour dans 15 ans. 82% si téeméeri ménage boo jël 82 yi seront à la retraite. donc il faut déjà penser à investir sur le capital humain lu mel ni capital humain lu mel ni capital humain. mooy xale yi nañ dem jàngi. mais kon au-delà de l'aspect économique étude bi. dafa génnewaat leneen sax lu jëm ci wàllu sociologie. c'est ça fa ñu jëm ndax bu ma la nee. tey jii Mbour en moyenne 82% des ménages yi moyenne d'âge bi en moyenne c'est 45 ans. ça veut dire que dans 15 ans boo ñëwee 82% des ménages yi nga fiy gis borom kër yi ay retraités lañ. donc en termes de perspective déjà il faut que ñu commencer di xalaat lan lañu war a def. man loolu yëpp aada bi mi ngi koy préparé pour xool pas pour yam ci aada bi rek mais ci dëkk bi. naka la ñu mën a fexee ba étudier li mu génnee. fii ak ci kanam tuuti mën nañu wax ne que moyenne d'âge bi dañu am
ñu amoon 45 ans dañu am 60 ans ñu war a xalaat relève bi. donc réflexion boobu noonu dafa yam rek ci ñi bokk ci aada bi. wala dafay nekk benn réflexion globale. non c'est quelque chose qu'on doit partager ak lu mel ni commune bi. parce que ñoom ñoo yore dëkk bi. ndax loolu au-delà donc ça veut dire que war nañu investir ci capital humain war nañ aussi ndax boo nee mag tamit di wax feebar. dëgg la. donc ça veut dire que ay plateau santé yeeg yooyu yëpp fii dans 15 ans yooyu yëpp war nañ ko defaraat. mais loolu benn aspect la. ensuite laaj na leen ci lan la ñuy liggéey bu leen laajee ci li ñuy liggéey 58% on va dire sont dans le secteur informel. 58%. 58%. waaw c'est-à-dire que sur 100 ménages sur 100 kër yoo dem. 58 yi. borom kër yi ci secteur informel ñu nekk. secteur informel boo waxee secteur informel au-delà même de précarité revenu yeeg yooyu. dañuy delluwaat ci santé. dañuy am problème mu couverture sanitaire parce que amuñu assurance donc yooyu yëpp ay alerte la yoo xam ne peut-être collectivité Mandem incha allah dina ko partager ak lu mel ni waa commune bi ak les autorités pour que ñoom tamit ñu mën a ndax booy lu ñuy naan gouverner c'est planifier. c'est-à-dire du ñu toog ba dans 15 ans pour xam ne c'est ça. donc il faut que ñun déjà que autorités yi nekk fii ce projet dans 15 ans dans 20 ans dans 50 ans. mais dans 15 ans tey jii collectivité lu Mandeng la donne des informations. pour des prises de décision xam ne war nañ ko mën a def pour que dans 15 ans. bu ñu ci àggee loolu mën a anticiper loolu. donc dans 15 ans il y aura plus de retraités à Mbour que d'actifs ça c'est une information. léegi nag c'est aux autorités de voir et de faire en termes de perspective lan nañu war a def. bu ma waxaat la aussi que 58%. c'est-à-dire que ci téeméeri kër boo jël ici informel borom kër gi ci secteur informel la yónni. secteur informel on sait déjà affaire précarité bi. mais baax na ñu préciser ñi ki nekk secteur informel bi mooy ñi nga xamante ni seen bopp la ñuy xëyal ñu ngi nekk ci métiers yi nga xamante ni nii métiers yi diggu doomu yi la. ñi nga xamante ni gouvernement bi ñu leen di fay. mën nañoo wax ne que ñoom ñi ngi ci secteur bi nga xamante ni nii daanaka pratiquement ñi ngi liggéey ci nguur gi. waaye informel bi mooy ñi nga xamante ni nii seen bopp la ñuy xëyal. wala boog ñi nga xamante ni nii ñi ngi ci privé bi. kon baax na pour ñu xam lu ñu mel te en même temps précarité bi ci nekk ci. situation économique ni mu demee li ngay liggéey ak li ngay gagné par jour. tam gis nañ ni que koom bi mi ngi xaw a gën di wàññeeku. kon fii ak moment boobu noonu tam kon dañuy xalaat lan lañ war a mën a teg ci taabal ji. c'est ça et après réflexion. pour que bala ñu àgg foofu noonu. économiquement lan la secteur privé bi. war a mën a gën a apporter. ñi nga xam ñoo dëkk dëkk. c'est ça mais surtout problème mu couverture santé. ndax boo mënee 58% des ménages chefs de ménage ci secteur informel yi nekk. ça veut dire que pour man y a un problème de couverture sanitaire. c'est-à-dire que bu ma neen couverture sanitaire mooy amuñu assurance maladie. tey jii bu ñu feebaroon tey jii yàlla ma ko kenn yàlla na ñëpp wér. bu ñu demoon dañuy fay hôpital. alors que yow bu fekkee da nga am couverture santé da ngay dem ak sa carte ngay demee. donc ça veut dire que déjà autorités yi war nañu réfléchir ci loolu ndax tey jii bu fekkee yow da nga yore benn dëkk boo xam ne 58% ils évoluent au niveau du secteur informel. donc quand on parle de secteur informel mooy li mu wax am na précarité déjà. ci côté revenu c'est aléatoire. on va dire mais il y a également comme j'ai dit absence de couverture maladie. pourquoi rek nga taxaw ci wàllu santé bi ndax précarité fu mu am ci secteur bu mel ni que secteur informel bi wàllu koom tam économie da ciy ñëw yeneen fànn da ciy ñëw mais pourquoi nga taxaw ci wàllu couverture sanitaire bi. en fait c'est pas que dama ciy taxaw mais damay wax étude bi lan la monté. ok xam nga tey jii état bi ñu ngi bëgg a lutter ci question pouvoir d'achat. ci pouvoir d'achat. pouvoir d'achat mooy sama capacité à pouvoir acheter. ñëpp dañuy jàpp ne dañoo war a dem wàññi njëg yi. mais du ci wàññi njëg bi rek. kiy jënd ñu yokk poosam. xam nga y a plusieurs manières en fait yu augmenter pouvoir d'achat bi. soit mën nga wàññi njëg bi mais soit mën nga augmenter revenu. mais y a autre chose boo seetlee tey suñu poste de dépense. boo seetlee suñu poste de dépense bu ma jotee sama salaire. xam nga damay def arbitrage sama salaire dinaa fay loyer. dinaa fay électricité dinaa fay ndox dinaa fay jàngu xale yi dinaa jàng santé dinaa fay santé xam nga yooyu yëpp c'est des charges fixes yoo xam ne benn warul la romb muy da nga fay loyer da nga war a fay électricité da nga war a fay eau da nga war a fay alimentation da nga war a fay santé
tey ji bu fekkee ne dem nañ ba hôpitaux yi kenn du fay dara à Mbour son pouvoir d'achat augmenté wu na. leen lu ñu doon dépensé mën nañ ko économiser ci leneen. t'as tout compris t'as tout compris. je vais aller plus loin. dama koy wax souvent. éducation. boo seetee ñun suñu génération man yow ñun ñëpp. sam papa boo jëlee poste de dépense am yëpp bu ci gënoon élevé c'était l'alimentation. sam papa. wàllu dund gi. wàllu dund gi. mais ñun suñu génération man yow ak ñeneen suñu poste de dépense bu bële élevé c'est l'éducation. l'éducation. et pourtant ñun ñëpp man jàng naa 6e ba doctorat mosuma fay jàng. mais tey jii bu fekkoon et je sais que parce que je suis enseignant à l'université je sais que les meilleurs enseignants sont dans le public ça je le sais. mais tey jii ñeme mu jël sama doom yóbbu ko ci école publique bi. et sama parcours 6e ba doctorat musuma fay jàng. mais loolu am na paradoxe ah. moom laa lay wax. mooy tey jii lu ma lay wax man sama premier poste de dépense c'est l'éducation. tey jii bu état bi dimbali woon ba defar école publique ba ma yóbbu sama doom. mais tey jii je vais souffler. sama pouvoir d'achat augmenté wu na. bu njëg gi yokkee sax. déedéet yow su boobaa dina am nga ay économies yu. on se comprend on s'est compris yow économiste bi on s'est compris donc c'est pourquoi ma nekk ci loolu au fait. ndax bu fekkee père de famille. régleel nga leen problème mu santé. ndax bu seetloo ni bu fekkee ni 58% amuñu couverture santé. bu ñu demee hôpital dañuy fay lépp lu ñu fay jënd dañuy fay. bu demoon tey jii mairie bi xaalis boobu ñu fay def bu leen mairie bi noonu tey jii je prends tout ça en charge mais xaalis boobu mën nañ ko allouer ci seen éducation wu doom bu ñu ko allouer seen éducation wu doom dans 15 ans seen doom yi ils seront plus performants et donc bu ñu jëlee retraite seen doom yi ils seront à hauteur jël en charge kër gi c'est ça en fait l'idée. c'est ça l'idée. te loolu yëpp étude bi moo ko génne. étude bi yëpp génne na ko. donc il va falloir loolu xam naa secrétaire général moom nañ ci kii. moom ci boppam ñu présenter ko autorités yi ndax boobu ba léegi. quand même présenté wuñu ko autorités yi. c'est l'occasion ndax émission bi yaakaar naa ni que mën na viral. ba mën a àgg ci ñoom. pour ñu gën a mën a xam exactement. ni que anticiper nañ sax pour liggéey ci liggéey boo xam ñoom ñoo ko waroon def. c'est ça waaw léegi comme fi nga tolloon ginnaaw étude bi. ñu gis ni que économiquement. am na lu muy apporter. te jàngat bi ci wàllu ay nit. gis nañ ni que fii ak 15 ans. nit ñi ko dëkkee 45 ans dañu am moment bi fii ak 15 ans dañuy daal di am. benn âge boo xamante ni dañuy retraité. dootuñu mën lu bari. ci wàllu wér gi ak wér gu yaram bi. bu ñu xalaatee ci loola. communauté bi. ak aada bi. ak élus locaux yi. naka la ñu mën a fexe ba mën a pare pour. bala ñoo àgg ca loola. ñu am lenn lu nga xamante ni mën nañu ko indi. te su boobaa dina nekk am beneen bi gi des ci étude bi. lan la continué waat. xam nga dañoo dugg ci kër gi. laaj bërëm kër gi atam. ensuite on a cherché moyen par rapport ak sunu 641 ménages. ñu ne 45 ans. ñu laaj ko lan ngay def mu wax ñu lan la ñuy def. on a posé question beneen question tamit mooy xool xam nga boo seetloo Mbour temps bu njëkk ba. Mbour ay concession la woon. peut-être yow ngaay peut-être tamit noonu la demee. mooy da ngay dugg kër mais da nga fay fekk. plusieurs ménages day am benn borom kër nag day am autorité. benn borom kër bu yore. ñëpp nga ci biir kër ñëpp nga fa. bokkul ak Dakar nga xam ne man rek dëkk sama njaboot keneen dëkk sa Mbour tëddeewul noonu. Mbour boo demoon ay concession la c'est-à-dire que da nga fay fekk plusieurs ménages. ñu dugg poser question pour xool est-ce que Mbour nu mu tëddeewoon noonu la tëddee. à notre grande surprise Mbour 63% kër yi benn ménage ak fa am. c'est-à-dire que concession ci boppam moo disparaître te loolu tamit beneen jàngat la ndax li indi woon concession il y avait une autorité moo doon pàpp ji. benn baat ci kër gi. déedéet benn baat ci kër gi même yow boo amee. nga takk jabar même nga am sax doo génn ci kër gi. donc ça veut dire que tey jii ñi ngi jëm ci absence su autorité boobu kër yi autorité amatu muy suma kër di beneen kër autorité amatu fa. ndax comme kër gi nu mu tëddee woon. mooy concession la mu am pàpp ji. doom yi ku am jabar toog ñëpp am toog même seeti sax nekk ci kër gi. loolu disparaître na ndax kër gi léegi boo jëlee sur 100 kër. 63 yi benn ménage moo fa am. loolu day indiwaat beneen jàngat. ça veut dire que paa yi génn nañ ci kër gi. njaboot gi jaxasoo na ce qui n'est pas normal. léegi nag su boobaa après gars yi dañuy beru ku nekk dama dañuy beru donc au fait il y a
2 ba 3 jàngat bi ci am benn bi mooy autorité amatul paa yi nekkatuñ ci kër gi. benn bi ci ki tamit ça veut dire que tamit nit ñi am bi ëpp na. am bi yokku na. ndax li am bi yokku moo tax nit ñi génn ci kër gi. xale yi ñu nekkoon ci kër gi. seen am jàng nañ am bi yokku na ñoom ñëpp génn nañ ci kër gi. mais loolu tamit. mais bu njëkk am daana c'est ça comme di am. c'est ça te ñëpp a ngi ci biir kër boobu autorité baa nga fa. léegi nag autorité bi amatu ko. absence d'autorité ñëw c'est ça ensuite comme bi yokk na ci même bi autorité bi demee ça veut dire que léegi tamit solidarité bu amoon suñu biir amatul. dëgg la. mooy solidarité bu amoon suñu biir loolu amatul. et on a besoin de ça. est-ce que aada bi am na ci responsabilité wala am na ci benn taxawaay bu mu am après études yi ngir après mu am lu mu proposé par rapport ak fissures yi am par rapport ak distance yi am ci famille bi. manque d'autorité yi comme ni nga ko waxee léegi nii. donte koom am na. famille na mu ko daan waxee ak ni mu sacré. loolu est-ce que itam ak jafe-jafe bi nga xam moom moo am léegi ci wàllu santé comme ni nga ko waxee. ak âge bi. fii ak ay diir ci kanam ñi amoon 45 ans dañuy am 60 ans et tout. loolu yëpp. est-ce que tam am na lu ñu xalaat yéen ñi nekk ci comité scientifique bi. wala commission scientifique bi. yéen a ngi réfléchir pour xool. lan ngeen di proposer pour ñu jéem a fexe endiguer loolu wala ñu jéem a fexe dindi ko ba mu jeex. waaw loolu il faut trouver une solution parce que c'est pas une bonne chose. je pense que bu ñu nekkee en famille moom la gars yi di wax yàlla bu la joxee bool yi xamal ni pour yow. bu la joxee bool yi xamal ni du pour yow pour ñëpp la. c'est pas que dama nekk ci famille yàlla dimbali na ma rek. dama war a génn beru ak sama waa kër. pour man neex na ci kii ndax ba ngay jàng ba paa bi ba ñuy investir ci yow. doon investir ci yow te yàlla yemalewul. dëgg la. je pense que loolu peut-être benn cri de cœur mais loolu c'est pas que Mbour c'est une crise boo xam ne nationale. dafa wër. c'est une crise boo xam ne nationale Sénégal boo xoolee. ñun njëkk yi ak ñun ñi léegi. c'est pas la même chose. ni nga mu ne woon tey jii maa ngi koy dégg kenn du ko wax doomu jàmbur génn ci koñ bi. nga pes ko ñemetoo ko même ci école yi tey jii ñemetoo dóor doomu jàmm pour dire que c'est une crise boo xam ne qui est nationale. mais néanmoins comme je dis collectivité Mandeng ak nu mu tuddoo. c'est vrai que ñun dafa am loo xam ne ñun dañoo gëm kilifa. te collectivité Mandeng am na ñu ñuy woy les sages nga xam ne suñu Pape Keba Sagna moo ko dirigé. xam naa après ak moom tamit dinañ partager ak moom. kii résultats yi. comme ça ñoom tamit ñu xam ne lii kat am na ci famille. ñu seet nañ leen ci mën a doxee. ndax man am naa ci yaakaar li tax ma am ci yaakaar mooy. xalaat bu mel nii. ak étude bu mucc ayib nii macha allah. commission bi xalaat lu ni mel. jàpp naa ne que bu ñu toogee réfléchir. mën nañoo proposer lenn. par rapport ak difficultés yi nga xamante ni moom la ñu yaakaar. naka la ñu mën a fexe ba mën ko sax. bien sûr bien sûr donc léegi pour nga mën a continuer ci loolu. après étude bi. bi mu jógee ci wàllu gis na ni que âge bi lii la ñu am. secteur informel bi pourcentage bi lii la. ñu nemmeeku aussi itam ni famille bi chef de famille. amatul léegi dëkkandoo bi ci ñëpp bokk di dëkkandoo amatul. ku mag wala nga am rek. da ngay daal di génn dem. loolu après loolu lan moo amaat ci étude bi. après poser nañ question nit ñi. ñaata temps nañuy def pour décider pour wàllu aada pour préparer événement bi. ñaata temps la ñuy préparer. def pour préparer pour préparer aada bi c'est-à-dire que man tey jii bu ma décidé ni samay waa kër dama leen ci dugal ci juujoo bi. est-ce que c'est moins d'1 an. laa koy décider. est-ce que c'est sur 1 an ou plus d'1 an. question boobu tamit posé nañu xam naa question boobu. si je comprends bien dafa am budget. waaw bu ñu war a mën a préparer septembre bi bu fekkee da nga am sa ay doom yu war a dugg lël ak la mu war a àndal yépp. déedéet yombul. c'est beaucoup d'argent c'est beaucoup de dépenses. ah bon non c'est beaucoup de dépenses. donc du loo xam ne da ngay toog rek décider ne ni suba la nga ne damay dugal déedéet. ndax yi nga xam nañu nu muy tëddoo chaque jour chaque suba war nga fa yónnee war nga fa yóbbu paanu fonde. chaque midi war nga fa yóbbu añ. chaque guddi war nga fa yóbbu reer. boo amee ñetti njulli na. day gën a métti. d'où c'est important aussi lii ñuy def ñi xam ko autorités yi xam tamit lu ñuy dépenser na autorités yi bu ma la nee ñu ngi ñuy jox ay 3 millions. de subventions. alors que ménage bi nga xam ne dafa am njulli benn njulli rek il dépense plus de 1 million nga bëgg a jox collectivité bi 3 millions. ça pose un problème. donc dañoo poser question boobu. ne leen ñaata temps nañu def. ci boobu ñu xoolee résultats yi wane na ne 66%. c'est-à-dire que téeméeri ménages yoo gis 66 yi décide ça sur moins d'1 an.
ci lu matul at. ci lu mat si nañ koy décider. mooy li ma wax rek ça veut dire que tamit nit ñi koom-koom bi. yokku na non koom-koom bi yokku na. ok ndax bu fekkee ne. kii nga xam ne amul mooy planifier ne man kat dans 6 ans dans 5 ans. donc xaaral ma kii chaque année ma dugal chaque année ma dugal chaque année. waaw dépense de bu baree nga mën koo préparer. imaginer c'est ça imaginer nga war a c'est ça imaginer nga war a dépenser plus de 3 millions 5 millions. pour sa njuli. yow sur 1 an mu des 3 mois 6 mois nga ne décider ni da nga koy def. donc ça veut dire que kooku am na revenu assez conséquent yu ko permettre. mu bañ a préparer ko mu préparer ne alors que sachant que ñun ñëpp xam ne ni dépense lourd na dépense c'est 3 millions 5 millions 6 millions. kon donc jàngat bi day wane ni kon. koom-koom bi yokku na mën a am yomb na. dee na koom-koom bi yokku na. beneen jàngat bu muy indi aussi mooy nit ñi tamit xaaratuñu ndax bu fekkee man dama am suma doom. ma ne 2 ans la am ma ne donc bu amee 6 ans laa koy jongal. donc dans 4 ans laa koy jàngal xam nga loolu du affaire comme. dama ne dans 6 ans laa koy jàngal. bokkul ak ki nga xam ne sur 3 mois la décidé wu. ça veut dire que donc ñii di dugal seen doom yi ay xale yi nañuy dugal. ay xale nañuy dugal ay 3 ans 2 ans ça veut dire que la personne si la personne décide en moins d'1 an ça veut dire que sur 2 ans 3 ans 2 ans 3 ans maximum 5 ans nañu am. loolu beneen jàngat. ensuite aussi ñu dem ci kër yi ñu laaj leen ñaata visiteurs nañuy recevoir ci week-end yi. ñaata gan la ñuy am. ñaata gan. en moyenne ils reçoivent 25 visiteurs en moyenne 25. donc xam nga 25 bu yokkoo ci kër gi. dépense day yokk. dépense bi day yokk. dëgg la bu dépense au delà de dépense bi courant bi yokku na. man damay am kersa sax sama mbàjj. ndax ñun ñëpp bu aar yu jotee ñun ñëpp dañuy yéeg suñu cousine yeeg. kii yeeg ndax au fait c'est ça aussi charme bi. parce que man dinaa am te ñun ñëpp la du man rek. damay wax ci man mais ñun ñëpp la. dina am ay samay cousines yoo xam ne aada bi laa leen di gis. wala ay cousines yoo xam ne aada bi. moment de retrouvailles lay doon. c'est ça donc day boole ay mbokk. am na samay nièces yoo xam ne bu du woon ay aada wala ay neveux yoo xam ne bu doon aada dana xam ndax bu aada bi jotee ci ñun ñëpp si nañuy daje suñu kër. daje suñu kër man sama oto lay fanaan. pour te dire sama oto lay fanaan. sa oto ngay fanaan sama oto parce que. y' a plus de place déedéet amul espace. ku am gan da ngay génn déedéet ku am gan da ngay génn. déedéet comme màggal Tuubaa la. wallaahi donc sama oto lay fanaan pour te dire. bu ma demee jëlal ba xaw a guddi bu ñëwee sama oto lay fanaan. mais c' est des moments yoo xam ne de cohésion. et ça c' est extrêmement important et c' est fort. tax na suñu doom yi xamante. am na lu ko xamante wu. dëgg la man sama ay comme je dis am na sama ay cousins yoo xam ne tant que jàmm nga xaw mën nañ bañ a gisante. donc ci c'est des moments yoo xam ne fa laa leen gis. ñu toog ñun ñëpp di waxtaan. ça te permet aussi ma xam sama problématique ñu ne sa jarbaat bi kat université bi leen nag wala sa jarbaat bi kat day ut liggéey ki la ma yow lan nga def yow ana diw. yow kii seen banque ana CV yi. ça permet de régler problème yi. macha allah macha allah. ça permet de régler problème yooyu. donc y a eu 25 visiteurs. boo ñu xoolee tu imagines Mbour a reçu en 2022 bi nga xam ne étude Fenech la. 340 929. individus. 340 000. mais xam nga leen ne 340 000 rek. du la def dara. mais je vais te choquer. xam nga statu Abdoulaye Wade bi ñaata place la. 50 000. 50 000 places. 50 000 places bu feesee. les 340 000 yi c' est 7 fois stade bi. c'est comme si nga jël statu Abdoulaye Wade. di ko ñetti yoon. di ko ñetti yoon sotti ko. je vais aller plus loin. yaakaaru Ndiaga Ndiaye. waaw xam nga 42 places la. 42 places bu fekkee ñii la c' est 8117 dafa mel ni nga jël 8117 kaar Ndiaga Ndiaye nga sotti ko Mbour loolu moo xam. te xam nga fu ay nit di daje foofu y a des opportunités. Il y a des opportunités pour commerce bi il y a des opportunités pour transport bi il y a des opportunités pour beaucoup de choses. D'où c'est extrêmement important pour que tamit ñi nga xam ne ñoo yor entreprise ñoo yore état beeg au-delà de ça. ñu xam ni Mbour kat y a des opportunités principalement ci période bi. ndax boo seetloo Mbour ci période boobu sax dina am ñoo xam ne dañuy organiser ay événements. parce qu'ils ont compris que ci période boobu Mbour day bëri nit. bu ñu xoolee âge moyen ñi nga xam ne ñoo fi ñëw
muy invité yi. muy invité yi 25 ans ni ñoom. âge moyen ci ñii di ñëw ils ont 25 ans. plus de 50% yi c'est des étudiants ñoom ñoo ci ëpp. 15% yi ñu ngi ci secteur formel. 24% secteur informel. 6% yi c'est des chômeurs. ñoom ñoo ñëw Mbour. donc Mbour a reçu en 2022. 340 000 personnes c'est comme si nga jël estatu Ablaye Wade bi 7 fois du ko ñetti yoon indi ko. wala nga wàccee ne 8117 car Ndiaga Ndiaye biir Mbour. boo leen jëlee ñoom ñëpp. mais est-ce que réellement. état bi conscient na ci loolu. non xam ko. est-ce que dëkk bi fii comme par exemple les élus locaux xam nañ exactement aussi impact bi. dañ koy gis en fait dañ koy gis mooy li ma wax dañ koy observer. c'est comme scientifique bi boo mu waxoon ne pomme baa ngi wàcc. mu ngi wodd. ñu ngi koy observer mais pour lan muy wodd xamuñu ko. ñi ngi gis nit ñaa ngi dugg Mbour t'imagines loolu 8117 nga jël 8117 Ndiaga Ndiaye nga wàcc leen Mbour. stade Ablaye Wade nga duy ko ñetti yoon ñu duy ko ñetti yoon wàcce ko Mbour. xam nga yooyu da nga koy gis mais loolu il faut que étude ci boppam. lu mel ni étude lu mel ni santé moo ko mën a génne. ñoom kat ñi xam ne ni kat ci durant période boobu voilà ce que Mbour reçoit. et lii boo ko waxee tamit y a des enjeux sécuritaires. ndax boo jëlee 7 fois xam nga estatu ak benn stade bi rek. bu match di am. ils ont compris tellement compris que y a des enjeux de sécurité ba xam ne yoon bi yëpp dañ koy def ay gendarmes. dañ koy jalonné. foofu du am coupure courant. donc il faut que ñu xamee ni foofu nu léegi nga imagine nga jël 7 fois indi ko Mbour donc il faut que état bi wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci maire bi wala ñi nekk ñu xam ne mois boobu coupure warul am. non waru fi am sécurité nag. sécurité bi dañ ko war a dolli. ndax bu ñu la nee y a 8000 et quelques y a 340 000 50 pour plus de 50% yi ils ont moins de 25 ans c'est des jeunes. 25 ans c'est des jeunes. ils ont le sang chaud. c'est ça. ak y a question sanitaire aussi ay nit fu ñuy daje. forcément on sait jamais y a des questions de santé publique. donc loolu yëpp war nañu ko xalaat. mais surtout délestage mettre hors délestage Mbour. ci période boobu. particulièrement ci week-end bi samedi dimanche. et je vais aller plus loin. xam nga nee naa la ci kër yi particulièrement ñi nga xam ne dañuy am ay njulli. ils reçoivent à peu près en moyenne 25 personnes. mais ñooñu bu ñu génnee xam nga lay wax sunu courant kër. ak ci ndox mi. mais war nañu fexe loolu war nañu ko mën a may. bu kër yi nga xam ne dañoo am njulli. c'est pas des centaines. kër yooyu ñu branché leen kii sociaux. ay branchements sociaux. ba nga xam ne duñu fay ci période boobu. est-ce que yéen itam demandé ngeen ko. non mais c'est parce que là on vient de se rendre compte. d'accord. donc ça veut dire que bii bi ñuy dem bii di ñëw. ndax chaque fois bu aada bi di waaj a ñëw dañuy toog ak préfet ñoom ñëpp. chef de service yooyu. CDD bi. il est important ñu demander leen ne leen kër yi nga xam ne dañu am ay njëriñ ci un mois yooyu père de famille ñoom ñëpp boo leen jëlee ñoom ñëpp ci secteur informel nañ nekk seen kii matul seen loxo. jotewul na ils reçoivent ay gan ñu ñuy recevoir ay sénégalais bu ñu ñëwee fii ils dépensent en Mbour donc kër yooyu il est important ñu am ay branchements sociaux ñu mel ni ndox mi période boobu war ñuy fay ndox waru ñu fay courant loolu c'est un minimum pour au moins alléger leen donc yooyu yëpp ay jàngat la yoo xam ne. mais surtout sax koo xamante ni mi ngi apporter sur le plan économique. ci wàllu koom bi ci dëkk bi ci période boobu. loo xamante ni li muy apporter moo ëpp li mu lay ñaan. mais bien sûr. et puis pour 4 semaines 1 mois je crois que loolu bu études yi génnee. bu ko waxtaanee lu war a mën a nekk. mais bien sûr. parce que tamit mooy li nga wax peut-être que da nga ko yëgul. mais du moment où étude yi am na. résultats yi génn na. je pense que c'est des gens assez responsables que ce soit le maire ou le gouverneur bi nga xam ne moo fi représenté le président de la République nga xam ne ndax njiit benn objectif la am mooy bien-être population donc bu leen nee ci période bi kat ndax mooy lu ñuy def ci gàmmu yi mooy li ñuy def ci màggal c'est vrai que sur un jour la alors que ñun sur un mois la donc ci période boobu kat war nañu mën a waxtaan ak ñoom toog leen ne leen ci période bi kat Mbour day recevoir ay nit c'est à peu près on va dire 45% population Mbour moo devait recevoir te loolu nit ñooñu fu ñu ñëw y a un problème de santé publique problème de sécurité. y a un problème de sécurité et tamit il est important ñi nga xam ne kat dañoo am ay njuli ci kër ga nga xam ne loxo yi demewul noonu am na ci yoo xam ne c'est un minimum loo xam ne mën na leen ko defar sur au mois
sachant que lii ñuy jënd yi yëpp TVA yooyu yëpp ci mairie bi lay jëm après ci état bi lay jëm. jënd yi ñuy jënd saaku ceeb yi ñuy jënd diwlin bi ñuy jënd dugub bi ñuy jënd. loolu yëpp day contribuer ci PIB bi. donc loolu il est important mu dellu si ci ñun. effectivement effectivement. loolu rek la. mais je pense que peut-être. je crois que vraiment étude bi. nekk na loo xamante ni mën naa nekk début de solution. par rapport ak jafe-jafe bu nga xamante ni rek. aada bi mi ngi koy jànkonteel. ci bu ñu nekkee ci wàccaayu septembre Mandeng bi. ba tey yaa ngi ci étude yi. ensuite aussi visiteurs yi. laaj na leen importance su bés bi. est-ce que pour ñoom c'est important. pour ñoom. Et on a vu que 96%, c'est-à-dire téeméer 100 yi ñu jël 96% pour ñoom c'est extrêmement important. laaj na leen aussi parce que loo xam ne chaque année la est-ce que luy li ñuy ñëw régulièrement la wala juste ñu ngi doog a ñëw wala c'est irrégulier. mais 81 sur 100 yi 81 yi. nee nañ chaque année ñu ñëw. waaw gars yi dañ nee na njeexaat foo jeex for foofu doom. di nga fa delloo sa loxo. donc chaque année ñoom. chaque année je dis 81%. ci téem si 100 yi ñuy introsé 81 yi ñoom nee nañ chaque année ñu ñëw. donc là pour les entreprises c'est important de savoir que ne kat. sur les 340 000. 81 yi li ci ëpp nee nañ chaque année ñu ñëw. et que weer boobu ñoom ñëpp seen chiffre dafay augmenté wu. on va le voir après. et donc ñoom tamit c'est important aussi ñoom tamit ñu mën a contribuer aussi à la cause de la collectivité. effectivement c'est parce que ñoom ñoo lay gën a yàkkamti septembre ñëw. moom bu baax. boo demee ci grande surface yi ñi jaay yére ñi jaay suukar ñi jaay meew transporteurs yi. kenn ku ci nekk boo sañoon septembre Mandeng day nekk 12 mois sur 12. ñëpp ko yëg. non boo xoolee man quand je regarde juste le transport clando yi. Mbour am na ay clando. mais j'ai comme l'impression et je pense que c'est vrai que bu septembre ñëwee dafa am ñeneen ñoo xam ne dañ fiy jógee di ñëw Mbour de clando. et pourtant ñëppay am li ngay liggéey ci 6 mois da nga koy mën a am ci benn. c'est ça donc il est important aussi ñoom tamit ñu xam ne ni kat moom la wax la RSE. la responsabilité sociétale des entreprises. que ñoom tamit y a un minimum loo xam ne war nañu ko mën a jëlal. ndax aada bi lu mu leen di indil. ñu mën au moins jëlal ñu suñu ay doom. wala ci yenn ñu ciy aider. ndax tamit ñu tabax ay école. c'est ça. tabax ay hôpitaux. c'est ça. yooyu yëpp tam ci seen RSE bi je crois que ak étude bi daal comme li ma waxee mën naa nekk début de solution. je pense bu fekkee la ca war a suivre am na ci wàllu ña ko war a xam ko et puis dem vers ces sociétés là wax leen exactement impact bi ak liggéey bi vraiment je crois que seen RSE bi war na mën a apporter dëkk bi mais rawatina sax spécifiquement war na mën a sax am lu mu apporter ñu bokk ci aada bi mais bien sûr en fait c'est ce qu'on appelle ñun en économie des externalités positives. ndax ñun ba ñuy def aada bi jubluwuñu si woon loolu. ñun dañ leen def suñu aada. mais dafa am ay externalités positives yu mu créé. ndax ñun bu ñu bàyyi woon bu ñu ñëwuloon sax ñu def suñu aada. donc dafa créer ay externalités positives externalité positive bi. mooy c'est comme aviculteur. ku yor ay yàmb du ko kii. xam nga moom ay yàmb lay kii parce que kii la bëgg. lem la bëgg. mais kii nekk ci wetam am ay fleurs. di kii ay fleurs. da koy dimbali. loolu c'est des externalités positives. donc externalités positives yooyu moo law ba indi ñoom ca ji ndax au-delà de ndax boo seetloo ci enquête ANSD bii mu ci département bu ëpp nit au Sénégal Mbacké la Dakar moo ci topp Mbour moo ci topp après Rufisque en termes de population. C'est pas anodin ñoom ñëpp ñu ñëw Mbour. C'est vrai. C'est pas anodin. Troisième département bu gën a populaire. bu en population c'est ça c'est bon. boole si aussi benn période ñooñu sax di jóge foofu di ñëw fii. non 43% population bi day yokku. nee naa la cette fois statu Abdoulaye Wade bi mooy ñëw sotteeku. donc yooyu c'est des opportunités pour ñoom. et donc il est important comme ni nga ko waxee sànq ko ñoom ndax ñun. xam nga ñoom dañoo foog ni xamuñu mais ñun xam nañu léegi. il est important aussi que en tant que responsable ñu dem toog ak ñoom discuter ak ñoom wax leen ni kat ñun kat ci période bii kat gis nañ ndax on a des possibilités bi may lan.
dem nañ ci nit ñi peut-être loolu dama ko tëb. Posez leen question. Est-ce que vous êtes membre de la collectivité Manding? Est-ce que vous êtes sympathisant? Ou bien vous avez aucun lien avec la collectivité Manding? 33% de la population, sur un échantillon, sont membres de la collectivité Manding. 39% sont sympathisants de la collectivité Manding. Il n'y a que 28% qui disent qu'ils n'ont aucun lien avec la collectivité. 33, beaucoup ajouté qui 29, de 72. 72% de la population de Mbour. Ils sont membres de la collectivité Manding ou sympathisants. Pourquoi l'Union terrestre qui période budgétaire nous avons une centrale d'achat? C'est le moment aussi de remercier, c'est vrai que c'est un de mon côté, pour Diaspora, pour l'ingénieur apporter parce que c'est une chose extrêmement importante. Ça nous permet, déjà, déjà, comment partager déjà l'étude d'impact, et ça permettra de donner plus de visibilité. Et donc c'est le moment aussi de féliciter les gens. li ñu mën yàlla suñu borom yokk ñu ngi leen tàllal loxo. waaw incha allah. macha allah apport bi gis nañ ko taxawaay bi gis nañ ko mais rafetlu liggéey bi ak encouragement yi aussi gis nañ ko waaye tam ba léegi yokku cere dolli ñeex comme la ñuy wax ñu ngi leen tàllal loxo bu baax a baax ngir rek ñu gën a mën a pare pour taxawal loo xamante ni dina gën a mën a tax ñu gën a mën a fësal askan bi gën a mën a fësal aada bi mais gën a fësal yi nga xamante ni nii moom moo ñëw dabe comme ni ko docteur waxee léegi te kenn soraale ko ci woon papa yi maam yi ñoom dañoo indi woon ca njëlbeen ngir mën a def seen aada rek waaye ba ñu demee ba ci biir am na yeneen mbir yu leen dab yoo xamante ni nii dem na ba romb leen ba ëpp leen doole te yaakaar naa ne ku nekk mi ngi ciy gis sa bopp ba tey étude bi. ensuite ñu laaj visiteurs yi xam nga visiteurs jóge nañ ci ménage visiteurs yi laaj nañ leen seen âge laaj nañ leen ci lan nañuy yëngu laaj nañ leen aussi boo ñu ñëw nañ nañ ñëwee est-ce que dañoo jël avion est-ce que dañoo jël oto boo ñu jëlee oto est-ce que seen oto bopp nañu indi wala transport en commun nañu indi wala dañoo dox ndax loolu ça nous permet aussi ñu capter loolu moo ñu permettre ñu capter transport bi lan la am ak lu mel ni station essence yi. ok 74% nee neen ñoom transport en commun nañ jël. c'est-à-dire que sur 100 visiteurs yi 74 yi ñoom nee neen transport en commun nañ jël. pour dire que transport en commun yi. day dox ci moment boobu day dox bu baax. 22% ñoom nee nañ seen véhicule personnel nañu indi. et 3% nee nañ avion nañ jël. pour dire que Mbour événement bu jotee au-delà de waa Ndakaaru au-delà de yeneen régions yi nit ñi dañuy jóge ba ci diaspora bi ñëw di fekkee si aada bi 3% yi nee nañ avion nañ jël. 1% bi ñoo ne dañoo dox mooy xam naa ñu jógee ci yeneen commune environnement mais lu ñu mën a jàpp mooy 74% nee nañ ñoom kii bi dañ jël transport en commun nañ jël sur 100 yooyu jël invité yi 74 yi ñoom nee nañ transport en commun nañ jël donc ba ñuy ñëw dañoo fay. waaye doxuñu kenn mayu leen ko. 74 lan lañ poos dañoo jël oto. te boo seetloo ñun ñëpp loolu xam nañ ko boo demee lay tey jii laaj paasu Mbour. ba Dakar. ak période bi nga koy laaj paasu Mbour ba Dakar. bokkul. dëgg la paasu Mbour. ci période septembre paas bi day yokku. dëgg la donc ça veut dire que transport bi ñoom tamit am nañ ci seen wàll. loolu ci wàllu kër gi nu mu dundoo. ak ñan ñoo fi ñëw la. léegi kër gi on va aller ci au-delà de nu ñu dundoo. pour xool kër gi tamit ci wàllu économie nan la demee ci wàllu ressource nan la demee. ndax dañ leen laaj lan mooy seen charge hors événement c'est-à-dire que bu dul mois de septembre ñaata ñuy dépenser par jour. ndax il est important ñu xam mois de janvier. ou mois de août ñaata nañuy dépenser par jour. père de famille bi ak mois de. septembre bu jotee ñaata na kii. ndax boo ma nee ci mois de d'août bi je dépense 10 000 francs par jour nga ne ma lële wala le week-end nga ne ma samedi bi je dépense 10 000 francs par jour. week-end septembre bu jotee nga ne ma je dépense 50 000 par jour am na un surplus de 40 000. effectivement.
40 000 yooyu yëpp bu ñu ko dajalee ak fañ ko jëndee loolu mooy impact bi en fait. donc bu ñu laajee ménages yi 76% ménages enquêtés ñu ngi dépensé hors événement bi moins de 10 000 francs. moins de 10 000 moins de 10 000 loolu mooy seen dépense. ba leen laajee seen ressource aussi 74% chefs de ménage yi seen revenu mu ngi jógee ci seen activité économique. 7% yi c'est des transferts intérieurs c'est-à-dire que man sama bàjjen man maa ngi dëkk Dakar mu yéene ko xaalis. loolu la ñuy wax les transferts intérieurs. 6% yi c'est des fonds yoo xam ne ci émigré lu jóge c'est-à-dire hors Sénégal. à l'étranger mooy diaspora bi la jóge 14% yi ci yeneen autres sources la jóge mun na doon ay tontine ak yooyu. ñu laaj leen aussi ñaata nañu estimer ci période bi bu jotee bu aada bi jotee pour dépenser ñaata nañu mobiliser 35% ménages yi mobilisent entre 100 000 et 300 000 pour les dépenses de consommation. 25% mobilisent plus de 100 000. 15% entre 300 000 et 500 000. 12% entre 500 000 et 700 000. 5% mobilisent plus de 1,5 million bu événement bi jotee. bu aada bi jotee pour voir loolu day wane ni bu aada bi jotee dépense su ménage yi day exploser. ndax hors ménage il dépense hors événement autant pour moi il dépense moins de 10 000. moins de 10 000 boo ko jëlee sur 30 jours. dañ jël rek 10 000. 10 000 nga jël ko sur 30 jours. nga jël ko sur 30 jours. 300 000 la. 300 000 oui. ci mois bi. mais am na ñoo xam ne ils mobilisent plus de 1,5 million. am ñoo xam ne 15% entre 300 000 et 500 000. 12% entre 500 000 et 700 000 loolu day wane ni ci période bu aada bi jotee dépense su ménage yu nguur yi day exploser effectivement. te bu exploser am na fu mu jëm. c'est des dépenses de consommation am na fu mu jëm. c'est-à-dire que lu ñu doon jënd ci ceeb bëri léegi ëpp na dolli kii yokku na. lu ñu doon jënd ci dëwlin yokku na lu ñu doon jënd ci suukar dellu na lu ñu doon ci gaz dolli na pour te dire que yooyu yëpp dépenses yooyu yëpp dafa yokk. boulanger yi. c'est ça yooyu yëpp yokku na. visiteurs yi aussi ñu laaj leen ci période boobu ndax visiteur tamit xam nga doo ñëw tamit loxo neen lu ma doon étudiant tamit du ma ñëw loxo neen. mais étudiants yi am nañu ay bourses. c'est ça que ñëpp du ñu étudiant c'est vrai que étudiants yi ñoo ci ëpp. 82% visiteurs yi nee neen ils mobilisent moins de 100 000. pour seen séjour. 14% pour 4 samedi yëpp quoi. pour 4 samedi. ok 14% ñoom mobilisent entre 100 000 et 300 000. 3% mobilisent entre plus de 300 000 pour séjour événement bi. donc ça veut dire que visiteurs yi bu ñuy ñëwee ndax visiteurs yi tamit du ñu ñëw ndax yeneen bu ñuy ñëw. ñun suñu kër on s'est organisé. bu ñuy ñëw par exemple am na yu bëri yoo xam ne Dakar ni koy jëndee indi. sans compter boo ñëwee. dinaa jënd crédit. di nga jënd essence di nga am leneen loo xam ne sax da ngay prévoir loo xam ne day am ay imprévus. yooyu yëpp il faut que nga voilà yooyu yëpp il faut que nga prévoir ko. donc si tu regardes donc on va dire que la majeure partie. moins de 100 000 mais néanmoins il y a 3% yoo xam ne ils mobilisent plus de 300 000. ensuite ñu posé leen question ndax c'est bien nga indi xaalis. mais xaalis boobu ñëwee est-ce que da nga fiy dépenser. posé na leen question boobu. 77% visiteurs yi ñoom nee neen ils vont dépenser la totalité li ñu fi indi. contre 23% yoo xam ne qui affirme le contraire. mais 77% yi nee na ñoom bu ñëwee lii nga xam ne moom nañu mobiliser indiwaale ko bu ñu ñëwee dañ koy dépenser. ok donc ménage yaa ngi dépensé. mais visiteurs yaa ngi dépensé visiteurs yi aussi bu ñu ngi ñëwee dépensé ñu ngi dépensé. visiteurs yi aussi ñu ngi dépensé. ensuite aussi ñu laaj ménage yi li ngeen jënd. donc pour revenir à l'impact. donc loolu boobu ñu xoolee loolu yëpp c'est 260 450 000. 200.
260 millions 450 te loolu. Je tiens à préciser que c'est sur les 641 ménages. échantillon bi rek. ci échantillon bi rek. Ils ont dépensé ci 4 dimanches yi 260 millions 450 mille. te loolu boo ko seetloo fi nañ ko dépensé lu ci bëri. c'est vrai qu'il y a une partie on va le voir il y a une partie boo xam ne dépensé nañ ko en dehors du département mais une bonne partie fii la dugg. mais yooyu c'est des taxes yi ana taxes yi. taxes yi yokku na. maire bi. bu seetloo bu xoola recouvrement bu muy def ci période boobu. ak recouvrement bu muy def hors période boobu. mënul doon benn. du yam mënul yam. donc il y a 260 millions 450 mille yoo xam ne nit ñi dépensé nañ ko ci 4 dimanches yi. donc impact boobu ensuite tamit ci loolu xam nga le impact direct la. mais ki impact indirect yi. visiteurs yi bu ñu seetee visiteurs yi lu ñu fi dépensé c'est 10 millions 825 mille. les visiteurs. ok ensuite aussi impact ci commerce yi. ndax dañoo poser question ménage yi. ne leen li ngeen jëndi yëpp foo leen ko jëndee ndax loolu tamit c'est important ndax il va falloir aussi ñu dem toog ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yore ay enseignes pour dem discuter ak ñoom. effectivement. ba ñu laajee ménage yi. seen 200 et quelques millions yi 260 millions yi fan ngeen ko dépensé. 42% dépenses yi ñu ngi koy effectué ci boutique de quartier yi. ci boutique gu koñ yi. 42% yi dépenses yi ñoom ñoo ko capté. boutique quartier yi ñoom ñoo ko capté. ensuite boo jëlee lu mel ni je pense que mën na leen tudd il y a pas de souci. c'est pas pour faire de la publicité. c'est ça lu mel ni Auchan. ak marché central 25% dépenses yi ñoom ñoo ko capté. marché central bu Mbour. ak Auchan 25% dépenses yi ñoom ñoo ko capté. ñoom ñoo ko capté non loolu xam nga loolu bu ñu ko waxee. ñun ñi nga xam ne comme yow mi mois de septembre fekk ñu fi. on a vu samedi ce qui se passe. à partir de 22h non à partir de 22. Auchan tëj na. dañuy refuse du monde non dañuy refuse du monde. donc ça veut dire que dafa mel ni. mais léegi seen RSE bi. waaw est-ce que kon du comme li ma doon wax léegi jeexitalu étude bi. waaw xam naa dina ñëw ci jeexitalu émission bi sax pour ñu xool. lan mooy doon perspective yi. lu mel nii bu ñu ko defee. étude bi génne lu mel nii. bu ñu demee ci kilifa yi waxtaan ak ñoom ci lu nu mel. jàpp naa ne que pour que lu jëm ci seen wàllu RSE bi. ñëwaat ci dëkk bi nga xamante ne foofu la loolu di amee. loolu luy war a mën a nekk lay doon. déedéet c'est important. parce que bu ñu la nee il y a 260 et quelques millions yoo xam ne dépensé nañ ko. que Auchan lii la ci capté que Auchan ak marché central bi capté na ci 25%. que Brioche Dorée capté na ci 5%. mais 2% yoo xam ne jógewul Mbour. mais ñoom war nañu mën a. comprendre kat ah ñii kat. je parle pas de Mbour mais je parle de la collectivité Mandeng. ndax bu ñu toogoon ñoom dañu war a fay sax ñu koy def. effectivement c'est parce que moment boobu nag vous travaillez pour eux. boobu dañu war a fay ñu koy def. seen concept la. waaw seen mbir la. c'est ça yéen a ko organisé ngeen labellisé c'est ko. ça mu doon loo xamante ni c'est reconnu mondialement. jàpp naa ne que bu leen neexoon ngeen ni kenn du ci bokk. ah déedéet seen laabiir moo tax sax ngeen mën cee yaatal ñëpp te déjà loolu sax boo gaawee ci lii rek. mu ñu dugal très rapidement ci aspect société bi. aspect sociétal bi. da gis nañ ne que ñu bokkul ci aada bi sax. dañuy am ay gan te bu ñëwee ñoom itam dañuy génn seen néeg. c'est ça cohésion sociale boobu noonu tam aussi. de temps nga terminé rek ci wàllu koom bi ak économiquement. comme ça ñu mën a dugg très rapidement ci wàllu social bi. donc pour revenir ci RSE boobu. parce que man comme lu ma ci xam mooy amaguñu information. mais je connais le secrétaire général c'est le moment aussi de le féliciter. pour travail bu mu def quand même ça il faut le reconnaître. ndax collectivité Mandeng yàgg na. collectivité Mandeng yàgg na du tey. mu ngi may wax ni le premier bureau sama papa ci la bokkoon et ça m'avait ému. et donc sant yàlla ba man mu dugal ma ko ciy remercier. ndax Aïdara ba ñu ko joxee secrétaire général bi mënoon na wax ni. il n'a pas besoin c'est-à-dire que dafa dem fekk mbuurwaa bu nekk. compétence fu mbuurwaa am mu dem jëli la. man dafa am sama benn grand Malang Camara. moo ko wax samay affaire ci na ma woo ñu discuter. c'est un vrai leader li moom maa la koy wax. non moom laa lay seedal moom laa lay seedal moom laa lay seedal moom laa lay seedal macha allah capacité managériale. c'est ça son leadership. c'est ça macha allah c'est ça ndax loolu. il faut am capacité managériale ba pour xam ko. mooy ñu mën la dénk nit nga am immunité ne ah lii ma dénk. naa dem seete képp kuy doomu Mbour
képp kuy doomu collectivité Mandeng foo mënti nekk ma dem jëli la pour nga ñëw ànd ak man liggéey ça il faut le faire et loolu def na ko cinéma dem jëli dem tant d'autres personnes yoo xam ne ñëpp ñëw ñu entouré ko ñuy liggéey ko même l'idée même étude d'impact bi il fallait y penser nee naa la ñun ñëpp yàgg nañ Mbour yàgg nañ gis lu fi xaw man le dimanche bu may quitté Mbour j'ai des difficultés parce que malheureusement man sama waa kër yi 7 ans nañu ci le 2 donc il faut que ay 17 heures ma ñibbi mais bu may ñibbi j'ai les mêmes difficultés bu may génn Touba temps magal fu nekk laay dugg pour mën a ñibbi effectivement donc loolu yëpp ñun ñëpp ñu ngi ko doon observé mais on n'a jamais pensé à peut-être que il faut à un moment donné s'arrêter def li nga xam ne moom la ay ñoom Galilée ñoo ñu defoon ay Newton ak sur la gravitation la loi sur la gravitation pour taxaw kat ne lii kat naa xool lii lan la étudier ko c'est ce qui nous a permis aujourd'hui tey ji ñu am résultat donc c'est le moment aussi tey ji féliciter ko encourager ko léegi pour revenir ci kii bi donc j'ai dit wax naa la Auchan lu mu ciy capté wax naa la boutique yi dañu ciy capté wax naa la Brioche Dorée lu mu ciy capté transport bi aussi parce que j'avais dit tout à l'heure que 74% ñi nga xam ne dañ fiy ñëw transport en commun yi ñu jël bu ma jëlee en moyenne bu fekkee chaque personne aller-retour 6 000 francs ngay fay c'est à peu près 8 110 000 moom la ci transport bi di capté te loolu je rappelle juste que loolu échantillon bi rek la donc loolu c'est juste bu ma jëloon taayu commune Mbour dina ëpp lool mais li may wax lii yëpp ci échantillon bi rek la mais bu ma extrapolé woon nga gis ni chiffre yi devient aussi mën na gën a rëy lool ci wàllu essence bi aussi xam nga 22% yi ñu interrogé ne neen seen oto nañu jël bu ma jëlee base man bu may ñëw Mbour essence 20 000 laa fay 20 000 laa jënd c'est à peu près 1 220 000 yoo xam ne station essence yi jël nañ ko donc voilà un tout petit peu lii nga xam ne moom la ñuy def ci étude d'impact bi ok donc loolu moom mooy nekk étude impact bi étude ci wàllu économique bi wala boog jàngat bi nga xamante ni moom la ñu jàngat ci wàllu koom li nga xamante ni rek moom la loolu lay peser li nga xamante ni moom mooy aada bi di collectivité Mandeng ak septembre Mandeng bi mais bu ñu ñëwee ci wàllu société bi waaw maanaam dëkkandoo bi ñu gis ni que boo xoolee Mandeng yi bari nañ fi mais am na yeneen culture yu fi nekk am na yeneen ethnie yu fi nekk ñoom itam ci bis bi ban impact la am ci wàllu dëkkandoo bi est-ce que gan yi ci yéen rek la ñuy yem déedéet ak ñeneen ñi dañu am ay gan ak naka ngeen di dundee cohésion sociale boobu noonu non gan yi yemul rek ci ñun ndax boo seetloo magu soose yi nu ñu doon dundee dañu doon jël man dama am sama kër boo seetloo ku ma dendal samay waa Juufeen na ñii waa Njóobeen ñii waa Fayeen bu may samay doom boo seetloo yemuñu ci kër gi dañu am ay xarit fii am fii xarit am fii xarit am fii xarit bu may dugal leen du ma jël sama doom rek da ngay préférer jëlaale sa xaritu doom damay nit jël di ñëw ñoom ñëpp lay jëlaale loolu ñëpp lay jëlaale donc ñoom ñëpp ci en fait collectivité Mandeng c'est pas du yëfuru soose déedéet bu ñu jàppee ne wàllu soos déedéet collectivité Mandeng bu fekkee peut-être ñi nga xam ne ils vont peut-être me rectifier mais man perception bu ma am bu may définir collectivité Mandeng day doon ñoo xam ne Mbuur nañu dëkk à la limite peut-être Mbuur nañu cosaanoo mais ñoo xam ne dañooy ci seen xol boo ko tijjee aada baa ngi ci ndax am na ñoo xam ne kon baax na ñu préciser ni que nekkul ni que da ngay doon soose rek déedéet pour mën a bokk ci biir déedéet nee naa la man dinaa jël ndax boo seetloo sax man daaw am na samay jarbaat yu ma dugal mais samay jarbaat laa seen yaay mooy soose mais seen papa mais ñooñu ay soose seen di doom ay soose ne dëgg la mu leen a bañ a def déedéet ay soose ne dëkkandoo yi nga xam ne moom laa lay wax am na ay dëkkandoo yoo xam ne ñu ngi ci biir Mbuur ni ñu mel ci aada bi man mi melu ma ko Zakaria Touré melu ko te Zakaria Touré ci aada bi la bokk kenn mënu ko génne ci aada bi mënuñu tudd aada bi tey jii te tudd ñu Pa Maam Khoudia Touré loolu c'est pas possible mais am na ci te xam naa moom nu mu ci mel mais am na ci ñoo xam ne fii Mbuur gi nañ juddoo seen si amul dara si seen maam lu rax soose te tey jii te tey na saf ci mbir mi déedéet nu ñu mel ci aada bi kenn melu ko ensuite tamit Mbuur dafa am nu mu tuddoo
Mbour boo seetloo ñun ñëpp suñuy maam man samay maam ñu ngi dëkk ñaani nañ jóge Tamba la Maka Koulibantang fa nañ jóge si j'ai bien compris dañ wax ni sama maam topp àllu bi moo ko fi indi jàng alxuraan moo ko fi indi donc ça veut dire que ñoom ñëpp kenn ñëwoo fi ak soxna ñun ñëpp boo seetloo boo bëri kër Mbour yooyu yëpp boo jëlee muy mën ak keneen ñun ñëpp suñuy maam ay séeréer lañ ay waa Joal nañ même keroog sax ay dara monsieur Diop mi ngi ko doon wax donc suñu man sama maam bu jigéen waa Joal la sama maam ku jur sama papa moo ñëw Mbour mais moom ñaani lu jóge fu ñuy naan Maka Koulibantang donc pour dire que ni aada bi du aada bi dafay am benn brassage culturel c'est ça c'est exactement ça benn day nekk benn métissage boo xamante ni pour nga mën a gis sax benn soose 100% day jafe déedéet loolu soit dina métissé ci séeréer c'est ça alpulaar fii c'est ça non métissage bi moom c'est une réalité mooy li ma la wax ñun ñëpp boo seetloo ñun ñëpp boo gisee ñun ñëpp soose yi ñun ñëpp suñuy maam ay séeréer lañ ensuite tamit dem nañ ba jaxasoo suñuy jigéen dem sëy ci yenn kër yi ñooñu mënoo leen seen i doom mënoo leen déedéet ci lañu bokk ci lañu bokk nee naa la 39% boo seetloo ba ñu demee laaj ci kër yi ñu enquêté mais kër yi ñu enquêté c'est pas seulement këru soose yi c'est pas seulement loolu waaj laaj léegi ndax impact bi pour ñu mën ko am sur le plan ndax tey étude bi ñuy def ci wàllu socio-économique lay doon bu ñu jógee ci côté économie bi ci wàllu société bi dundin bi ak surtout cohésion sociale bi yaakaaroon naa ne ci échantillon yi baaxoon na aussi pour ñu mënaale amaale ci ñi nga xamante ni bokkuñu ci biir non te loolu comme que génn na ci rek cela veut dire que non dañ ko xam nga c'est un peu compliqué dafa mel ni même ay ANSD boo seetloo recensement sur la population même bu fekkee am na duñ koy génne ay ban religion nga bokk c'est pas des questions yu ñuy poser ban religion nga bokk wala est-ce que musulman nga waaw ban religion nga bokk wala est-ce que mouride nga wala tijaan nga yooyu duñ ko poser question boo seetloo question yi duñ ko poser am benn sensibilité sax dafa mel ni salaire nit ko doo ñëw naan ko lan mooy solo bi da nga koy jox benn fourchette pour mettre ko à l'aise jàppal ci côté bii daal côté yooyu daal ne ko entre est-ce que yow sa revenu c'est entre 50 000 et 100 000 entre 100 000 150 000 entre 150 000 ba capté ba am une moyenne c'est pareil donc question bu ñu posé ne dem ci nit ki ne que est-ce que tu es membre de la collectivité Manding est-ce que tu es sympathisant de la collectivité Manding tu as aucun lien avec la collectivité Manding loolu jox nañu ay informations nous savons que si ñu ñuy interroger les 28% ils disent que ñoom ils ont aucun lien avec la collectivité Manding mais information bi du foofu excuse-moi information bi du foofu information bi c'est 39% sont sympathisants de la collectivité Manding donc ñu ngi ci biir collectivité Manding un sympathisant il est même si jëndoo carte de membre ca nga bokk ndax lu ñu joxe li nekk ñem nga see def sa alal bu taxaw pour protéger bi taxawooy protéger aada bi taxaw ñeme nga ko protéger ak ba pare il y a 33% ne ñu ils sont membres de la collectivité Manding pour te dire que am na ay socio yoo xam ne sax ils sont pas membres de la collectivité Manding dëgg la ndax daanaka sax xoolal li ñu cërale woon ci waxtu jéggi nañ ko sax de 11 minutes d'accord li ko waral mooy comme que étude scientifique la dina am nu muy demee mënu mën a woon dog léegi bu ñu ñëwee très rapidement pour terminer ci cohésion sociale bi d'accord cohésion sociale bi septembre bi seen jàngat bi nga xamante ni moom ngeen ci am loolu lay apporter ci côté dund ci jàmb ak sa ki nga xamante ni sa naataango la sa dëkkandoo la te amaana bokku leen li nga xamante ni moom mooy culture wala bokku leen li nga xamante ni moom mooy aada wala bokku leen sax li nga xamante ni moom mooy ethnie mais terewul bis bi ñoom ñoo la koy gën a bëgg di am ay gan comme ñoom di togg ak di dépenser comme ñoom léegi ci côté boobu ban impact ci côté société moom la am ci côté li nga xamante ni moom mooy moment septembre bi xam nga déjà maa ngi lay expliquer ne 641 ménages yi ñu seeti du ñëpp ñooy soose déjà ndax am na 28% ñu ne ci wax ni ils ont aucun lien avec la collectivité Manding yaa que 33 ñoo la wax ni si c'est les 641 33 ñoo la wax ni ils sont membres de la collectivité Manding et les 39 te disent que ñoom ils sont sympathisants de la collectivité Manding ça veut dire ku la ne sympathisant de la collectivité Manding boo demee ci kër ga am na ci ñaar ba ñett ba ñeent yoo xam ne ay selbe nañ c'est pourquoi ils sont sympathisants de la collectivité Manding parce que sa kër ga xam nga bokkuñu ci collectivité Manding parce que bokkuñu ci cellules yi mais boo demee ci kër ga parce que ba may dugal man dugal naa samay dëkkandoo ñooñu dugal naa ni ci expliqué naa la aussi à l'interne kat jour ba nee naa la man c'est des occasions yoo xam ne ça me permet bu jar baa toogee ñu ne ma diw fii la nekk diw ko dafa am problème ni ma ne bon ana diw ñooñu mën a ko
kii kat apparemment dafa am problème dafa am tel problème. est-ce que xamoo fenn kii xamoo kenn. ñun ma kii de jàng na ba pare amagu liggéey. ma ne bon lan la def ma ne année diw. kaay nii ak nii noonu laay def. macha allah donc ça veut dire que déjà. mi ngi renforcer cellule familiale yi. tax na ba mbokk yi nga xam ne xamante woon ñi xamante. boo seetloo ci ñu bëri kër yu bëri si nañ def ay tour de famille. ci période boobu nañuy def tour de famille ndax ci nga mën a amee ñëpp ñëw. sa jarbaat bi nga xamul woon. gën ko xam dëkkandoo yi aussi comme je dis. man bu ma demee Fayeen moom laa jàkkaarloo suñu kër Fayeen la jàkkaarloo. Fayeen jour boobu dañuy togg dañuy bëri ay gan bay togg bay indi suñu kër. xoolal ma loolu. déggoo ma de. dañuy togg. bay indi suñu kër bay indi booli añ suñu kër parce que dama am sama benn cousin boo xam ne bañ nekkee xale tuuti donc bu ñëwee dañ koy cibal booli di ko indi. te déjà loolu li muy apporté ci dëkkandoo bi ak rafetal gi. mais bien sûr dafay solidifier vraiment les liens. et puis loolu depuis suñu maam yi la ba léegi. depuis suñu maam yi la ba léegi. ndax dëkkuwaay bu rafet moo mës a am. dëkkuwaay bu rafet moo mës a am. bu ñu dugalee tamit suñu doom yi. da nga gis dëkkandoo yi bu jotee nga jël diw est-ce que dem leen ne est-ce que ñu yónni leen fondé dem yónnee tëg pour dire que ni aada bi au-delà de li nga xam ne aspect bi ñu xam mooy aspect culturel bi dafa doon loo xam ne dafay gën a raffermir les liens tax na tey jii ñi nga xam ne xamante woon ñu gën a xamante tax na tey jii ñi nga xam ne jàppante woon ñu gën a jàpp boo gisee tey jii collectivité Mandeng suñu xale yi ni ñu jàppante ba am une association. Gamou si bi doon président bi. léegi Bossine mooy président bi. ça me donne aussi l'occasion aussi. ma nuyu leen. ñu doon ay ñu brave aussi. ñoo xam ne Bossine sama xarit la maa ngi koy nuyu ku baax ñu doon ñoo xam ne tamit booy yu am Pastef ne. tey ci ñoom ñëpp ay ñoom Zakaria ñoom ñëpp ñu booloo doon benn. xale yi ñoom ñëpp a doon benn. macha allah te loolu lu ko ñu ko may. bu doon aada bi peut-être mën nañ bañ a xamante. dëgg la man peut-être bu doon aada bi peut-être. samay ñëw mbuur sax ndax am na ñoo xam ne bu ma ñëwee sax ñaan ma yow dañ lay dax ban ngaa bokk ma ci gaa mais am naa ay frères yoo xam ne ndax man bon souvent maa ngi fi quand même am naa ay frères yoo xam ne septembre gi leen fi gis ak ñeneen te loolu du man rek donc pour dire que au-delà de l'aspect culturel bi nga xam ne folklorique moom lañu gis c'est des moments de cohésion sociale di gën a boole nit ñi di gën a tax nit ñi gën a jàppale mais il y a également aussi l'aspect économique bi nga xam ne tudd nañ ko sànq incha allah yaakaar naa ne ci biir émission bi ak li ciy génnee dina mën a doon njariñ ak jeexital boo xam ne dina ko mën a am ci ñi nga xam ñoo jiite dëkk bi ak ñi jiite réew mi ngir ñu mën a xool ban gis-gis ak ban vision la ñuy mën a am ci lu gën a ñoŋal lii nga xamante ne nii nekk na lu am solo ci dëkk bi am solo ci askan bi am solo ci aada ji mais am solo aussi ci réew mi léegi nous sommes presque au terme de l'émission ginnaaw jeexital bi nga xam moom moo am ci étude bi ngeen téye ko nii di ci war a mën a sukkandiku pour mën a préparer en perspective li nga xamante ni moom mooy septembre bii di ñëw ak yeneen yi nekk ci kanam léegi est-ce que yéen a ngi xalaat defaat beneen étude pour mën a équilibrer ko pour mën a xool exactement justesse wu li nga xamante ne mooy non je suis parfaitement d'accord avec vous parce que boo xoolee étude d'impact photographie la photographie la da nga ko def à la période tey c'est pas un film benn photographie la ak benn rigueur scientifique en supposant que ak rigueur scientifique bi moo tax ma ne woon bëgguma woon ñu def ko période bi nga xam période Covid ndax bu boobaa résultat yi nga nar a am ce sera valable que sur période Covid alors que ñun ce qu'on veut avoir mooy loo xam ne ce sera valable sur 2 ans 3 ans donc pour revenir à li nga wax donc photographie la on l'a fait à la période T il est important dans 2 ans 3 ans ñu ñëwaat xoolaat est-ce que dynamique yi ñu waxoon ñu ngi ci dynamique yooyu ba léegi est-ce que famille concession bi mu ngi gën a disparaître est-ce que ñi ñaa ngi gën a ou bien ñi ñaa ngi gën a toog ci kër yi di solidariser wu est-ce que ndax koom-koom bi moom day gën a yokk li ñu àdduna moom li ñuy gën a dem ñu koom-koom bi day gën a yokk donc lii nga xam ne mën nañu tudd les 260 millions yi là il faut que day gën a yokk donc il va falloir dans 2 ans dans 3 ans dans 4 ans defaat beneen étude pour xool est-ce que ñu ngi ci dynamique boobu nga xam ne moom lañu nekkoon en tête loolu ce sera extrêmement important léegi par rapport ak ñi nga xamante ni nii ñooy ñi affaire bi étude bi impacté wala boog ñi nga xamante ni am na vraiment lu war a mën a tax ñu xam ni que mbir mi am na solo ci ñoom comme les grandes surfaces comme ni nga ko waxee collectivité locale bi ak lu jëm ci wàllu peut-être ñi représenté état ci dëkk beeg yooyu est-ce que yéen a ngi pare pour que étude bi ngeen mën a pare pour yóbbul ko ci ñoom ñu mën a xam exactement ce que vaut ak ñaata la lan la kii bi di peser carrément aada bi ci Sénégal ak ci économie wu dëkk bi
parce que yéen a ngi xalaat jóg defaat beneen jéego pour dem fekk leen. loolu mooy doon beneen étape bu ci topp. ndax bañ ko defee ba pare il fallait benn phase de validation. ñu toog kat discuter au sein du bureau de la collectivité Mandeng xool est-ce que chiffres yi ça nous dit quelque chose est-ce que ça ne dit pas quelque chose validé bañ ko valider ba pare nag il va falloir tamit dem ci autorité présenter leen. ndax ñoom am na ci benn jàngaat boo xam ne benn plaidoyer boo xam ne war nañ ko mën a def sànq ba tey wax nañ ko ci. entreprise aussi il va falloir tamit aller vers elle. discuter ak ñoom. ensuite tamit il va falloir tamit ñu am benn kii gagnant gagnant ak ñoom benn contrat gagnant gagnant. ndax gis nañ ni comme lii mooy lu ma sànq mooy les externalités positives. bu aada bi jotee. ñoom dañuy am pic je suis sûr que xooluma ko mais bu ma demee xool seen chiffre d'affaires mensuel. à coup sûr ci période boobu dina am benn pic. donc il va falloir que ñu toog discuter ak ñoom. ñu xool comment tout ça ñun mooy RSE boobu ñu wax rek. comment ñun tamit ci lii nga xam ne moom ñoom loolu nañu am. nan nañu mën a def bu ñëwaatee ci ñun dem ci autorité ok na autorité yi tamit il peut pas continuer de ñu jox yenn subventions t'imagines tu ñu donnes 3 millions. alors que man bu ma amee njulli je dépense plus de 3 millions. donc il va falloir que ñoom tamit wàllu subvention bi ñu yokk ko. sachant que ci période boobu boo xoolee mairie bi lu mu cee am en termes de TVA que ce soit sur les commerces sur le transport ak yeneen ak yeneen. yooyu day gën a yokk donc ñoom tamit il est important loolu war na mën a ñëwaat ci. war na mën a ñëwaat ci communauté bi. effectivement ndax tamit comme j'ai dit pour enseigner on est capable ñun tamit ndax communauté nañu. effectivement. war nañu mën a am benn centrale d'achat. boo xam ne lépp lu ñu soxla. mais sur le plan touristique ci wàllu tourisme bi sax déjà bien sûr xëy na peut-être pàcc la boo xamante ni nii li nga doon wax moo am solo tellement. mais xalaatoon naa pour xam naka lañ koy mën a labelliser pour mu war a mën a doon loo xamante ni nii moment wu septembre bi billet bu ñu ci jënd ñu mën cee am loolu lépp ay réflexion yoo xamante ni étude bi war na ko mën a indi bu fekkee am nga loo ci mën a dolli 30 secondes. bala waaw 30 secondes peut-être wax mooy li ñu wax septembre Mandeng. Aïdara a proposé li ñuy wax benn septembre Mandeng ndax gis nañ ni Rio. seen carnaval lu mu jël en tourisme. donc léegi am na benn concept bu ñu créé. au-delà de wàllu aada bi loo xam ne ça n'a rien à voir que bu septembre jotee ñu am ay activités. ay activités culturelles. loolu dañ ko nar a labelliser. et on va même à travers chiffres yi nga xam ne moom la ñuy utiliser fii. dinañ ko boolee ci li nga xam ne mooy septembre Mandeng pour aller vers les entreprises pour lui dire que ñëw leen. ci li nga xam ki ndax c'était en 2022 bu ma juumalee. on avait même ay stand yu ñu doon jaay. yoo xam ne entreprise yi mën nañ fa ñëw di exposer. seen produit. ou bien ñuy def ay seen enseigne ñuy def ay panneaux publicitaires. donc yooyu yëpp c'est des possibilités. c'est-à-dire que li ñu ci mën a def sur le plan commercial. c'est ça li ñu war a mën a jaay. ndax fu ay nit lu tolloog lu tolloog li nga wax léegi ci ay nit fu ñu dajee. pour man képp kuy annonceur. wala képp ku bëgg visibilité. jàpp naa ne que amul moyen bu gën a am solo bu ni mel. pour nga war a mën a pare pour mën cee wane sa bis. waaye itam lu jëm ci wàllu tourisme bi. le tourisme religieux ñu ngi koy wax mais le tourisme culturel. naka la ñu mën a fexe ba mën a labelliser lu ñu mel. xool naka la ñu mën a lëkkaloo ak ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllu woowu pour mën cee liggéey. ba nga xamante ni nii dina mën a nekk événement boo xam nit ku nekk di nga ko mën a préparer mën a jóge fu nekk. comme genre pèlerinage lay doon. ku nekk di ko waajal. billet bu mu ci jënd am ñu ko am lu nga xamante ni moom la ci aada bi di am. yooyu yëpp pour man réflexion yoo xamante ni war naa mën a gën a pousser. xam naa daal foog ma daalaat la. incha allah ñu gën a mën a waxtaan. ndax étude scientifique bi. ni mu doon demee il fallait que ñu bàyyi la nga mën ko toj carrément moo tax ba timingu émission bi sax mënuñu ko respecté xëy naa rek ñu amaat beneen jotaay. beneen xëy ci mën a yaatal léegi lan mooy doon say kàddu tàggoo yu dul tàggoo. ak lan nga yaakaaroon ma laaj la ko te laajuma la ko. déjà remercier la. jërëjëf féliciter la aussi remercier la parce que lii ngay def ñu nga ko defal. ndax boo mu ne yow ngaay nga cosaanoo ñëw nii Mbour. tey jii ngay jël xam nañ temps nu mu chéré. man j'en sais quelque chose je pense que ñëpp conscient nañ xam nañ temps nu mu chéré. nga bàyyi si lépp tey jii nga ñëw mun a def sacrifice ndax sacrifice la. non Sénégal lañ bëgg. waaye mais au-delà de Sénégal aussi lii c'est un combat boo xam ne suñu patriotisme moo am fu mu toll foo xamante ne lu baax lu ñu gis rek. lii c'est un combat boo xam ne ñun ça nous tient beaucoup à cœur. alhamdulilah ñun particulièrement ñun suñu génération ñun jeunes yi. parce que lii suñu ay maam ñoo ñu ko bàyyi loon te tey jii on a intérêt aujourd'hui buñ ko yokkul. ñu bañ mu dellu gannaaw. te lii def ci bokk. macha allah donc mooy renouveler encore une fois samay remerciements en plus de yow waa diaspora. pour lii parce que lii tey ça permet ñu am plus de visibilité.
sunu kàddu fu mu àggu woon mu àgg fa donc remercier également secrétaire général moom mi nga xam ne moo am ci ñun confiance ndax je pense que collectivité Mandeng manqué wul ay compétences yoo xam ne war nañ mën a def étude bi mais bu demee ba jox ko waa comité scientifique bi juste rappeler que ne comité scientifique bi au fait liggéeyam la man je juste peut-être maay seen porte-voix mais c'est un travail boo xam ne ñëpp ko def même pour valider questionnaire yi il a fallu ñu valider ko suñu pays mais waa diaspora bi aussi dama leen ko yónnee lu mel ni ay ñoom Mor Sarr ay Moussa Sadio ñoom ñëpp dama leen ko yónnee gars yi xool ko donc c'est le moment aussi ñoom ñëpp ñuy remercier leen ñoom Amarak ñoom ñëpp remercier leen pour dire que aussi c'est un travail boo xam ne communauté bi moo ko def et pour la communauté donc loolu laa amoon di lay remercier encore une fois merci beaucoup et bon courage. En tout cas ça a été un très grand plaisir dalal ko macha allah mu nekk docteur El Hadji Alioune Camara moom la ñu dalaloon mu nekk rek koo xamante ni mi ngi bokk ci commission scientifique bi nga xamante ni bu collectivité Mandeng ñoo amoon nag yéene doon waxtaan ak moom ci moment bi ngeen ko doon seetlu doon ko déglu di ko teewlu di waxtaan ci impact économique bi waaye itam lu jëm ci wàllu étude socio-culturelle bi nga xamante ni rek wala socio-économique bi nga xamante ni nii moom la génnee ci jàngat bi nga xamante ni moom la ñu jàngat def ko ci façon bu nga xamante ni nattukaay bu wóor la pour que ñu mën a xam ne que chiffres yi ngeen fi dégg ak xaalis bi ngeen fi dégg ak impact économique bi nga xamante ni rek moom la aada bi di am mu doon loo xamante ni nii ñi ngi continuer di ci réfléchir di xool naka lañ koy mën a defaatee pour mën a def benn parallélisme bon war a mën doon loo xamante ni ñëpp dañu ciy bokk d'accord ñoo amoon mbégte di ko dalal ci suñu premier numéro émission Carrefour Mandeng di leen jaajëfal di leen jox dig daje incha allah très prochainement d'ici là portez-vous bien et encore une fois un grand merci à Omar Ndiaye moo nekkoon ci régie ba